téléspectatrice yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéene ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile di les échos du moment ñu koy amal alxames bu jot 18h jàpp 19h ci waxtu bile nar ci waxtaane lépp lu jëm ci actualité ci suñu biir réew ak feneen ngir daal di ñëw wax yéen ci ay sujet yu am important yoo xamante ne ñoom ñoo daal di xew fii nii ci Sénégal rawatina tamit daal di xew ci le monde continental et consort ba tax na tey ñu siy ànd ak ku ne parce que comme niñ leen ko waxee émission bi la di les échos du moment amul kenn kum dul dalal ñëpp la ibil porte yi ñëpp la ñuy oo fii ngir di waxtaanee li actualité ci réew mi tey nag ñu ànd si koo xamante ne moom bu nuyoo rek di ngeen xam kan la mais d'abord c'est un ambulancier moom dañ leen di bàyyi rek mu daal di nuyoo askan bi sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi lay fay bu baax cheikh bi. man la di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. di nuyu mbokk yi ñëpp. di nuyu Sénégal ñëpp. man la Dame Sylla ambulancier. di nuyu sama mbokk ambulancier yëpp. di nuyu waa réew mi. aussi waaw am li ngay wax am na solo boo yëkkati woon kàddu yi rek ñu gën a dégg li nga xamante ne mooy. waaw di wax mbokk yi asalaamaaleykum. maa ngi leen di nuyu bu baax man la Dame Sylla ambulancier comme ni nga ko waxee. waaw maa ngi nuyu waa Sénégal ñëpp bàyyuma kenn. waaw di rafetlu émission bu baax wax dëgg yàlla yéen moom ci actualité ngeen di dox. te yàgg nañu suivre seeni émission ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax macha allah. waaw kookoy Dame Sylla di ab ambulancier. bu leen daal di tiit nag mais nag ambulancier ay maanaam mission ak li nga xamante ne moom mooy devoir am. dafa bëri ci réew mi. mais Dame naka tàngoor bi. tàng na trop trop tàng na jër tàng na lool sax macha allah. mais ci jamonoy nawet la quoi. ok noonu la demee. man de su may dem doomu yóbbaale ambulance moom ñun dañ ko xaaw a ragal quoi. ambulance moom ñu bari ci Sénégalais yi ñeme woon ko quoi. ok parce que jàpp na ni ambulance moom chaque jour moom. mooy loolu waaw liñ ciy xalaat daal doy na war. mais nag ambulance moom ay nit rek lay yeb wax dëgg yàlla. waaw cas d'urgence. koo xam ni dafa tawat ak ki nga xam ni malade bu conscient ak bu conscient wut yëpp la ñu yëpp ak ki nga xam ni dafa décédé yooyu la xëy na looloo tax nag ñu ragal ko mais nag oto la comme oto yi la waaw macha allah. am na solo noonu la ko Dame waxee comme mu ngoog mbokku téléspectateurs yi comme ni ñu ko waxee rek muy ki nga xamante ne muy docteur bi muy avocat bi juriste bi muy président bi muy député bi muy bëri na daal ñi nga xamante ne dañ leen di dalal fii nii ci biir kër gi di Jama TV amul xaajax seen ba tax na tey ñu dalal Dame Sylla di ab ambulancier fële nga xamante ne cafaan la yéen mbokku internet yi képp koo xamante ne bëgg nga woote muy si Facebook bi muy si Twitter Instagram ba ci YouTube bi mun nga woote ci numéro bi nga xamante ne moom moo daal di nekk ci écran bi muy 78 116 82 38 78 116 82 38 sëñ Dame tey ñu nar a waxtaane ay ponk yu am solo yi nga xamante ne moom moo daal di nekk l'actualité show ci biir réew mi li ñuy njëkk a waxtaane mooy tey boo gisee maanaam milieu politique bi waaw dafa am coow boo xamante ni def si juddu waaw tey Sénégal waruñu weesu foo xamante ne foo yeetee nit ne ko politique mun na la coow est-ce que warul mun a politique te coow du si juddu effectivement comme fi nga waxee fi nga daanelee foofu laay kii parce que coow li moom bari na lool ndax fi mu toll nii politique pour moom warul nekk violence nit ñi dañoo war a rassembler wu mu war a mën a boole ñëpp parce que bu kenn ku ne defee li nga war a def rek man jàpp naa ne coow warul mën a jib quoi ndax affaire yi ca mbañ gàccee la mooy fa gaa yi wootee waaw kenn ku ne nag mën ngaa dem campagne wala kenn ku ne mën ngaa def lu tax nit ñi bëgg la loolu yow yaa koy liggéey ci Sénégal ndax léegi askan wi danoo déterminer rawatina sën yi léegi dañuy dem di woote ji bu njëkk dañ naan amuñu woon temps dem di woote ji benn ci man mii waaw mais léegi moom sën yi kenn ku ne yaa ngi yor sa carte d'identité te
ka nga xam ne moo la doy kooku ngay wooteel. mais kon warul mën a am coow. waaw léegi lan moo war a tax tey jeunes yooyu nga dugg tey. lu tax tey jeunes yi ku woote rek da ngay wax ne doo fa gis kenn mais tey boo wootee rek mu fees del influence boobu. ñàkk liggéey la wala. waaw ñàkk liggéey boobu nag moo si joué parce que seen yi ñu bari ñu nag mën a yem rek dañuy taqale. amuñu métier da ngay yor sa ay dossier di ko déposer sax ci société yi. mais ay kumba am ndey ak kumba amul ndey moo si am. liggéey moom daanaka jafe na fii daal Sénégal. te ñiy liggéey sax boo xefee ñoo gën a sonn da ngay liggéey te li ngay liggéey doo si gis sa bopp. maanaam njariñ ba nga siy am moo dul am. loolu mooy problème bi te moo tax gars yi dem di jël gaal geeg lu ne ñu di ko def. ak nekk di dajoo rassembler yu bari agresseurs yi ngay dégg yooyu yëpp ñàkk liggéey. lii wax ji daal mooy ñuy investir di recruter ndaw ñi ñuy liggéey. mooy yoon waaw mooy yoon. li ñuy def yëpp am jot la quoi jot moom bu baree rek. da nga dégg loo warul dégg. ndax kenn ko ne loo warul nekk rek si ngay nekk. waaw mais gannaaw li nga xamante ne mooy gannaaw li nga xamante ne ay soutien étatique la. ak gouvernemental. lan moo mën a war a doon tamit taxawaayu ndaw. ci bañ a wéeruwaay rek maanaam jàpp que ne. maanaam damay xaar ci état. wala damay xaar ci chef de quartier bi am consort lan moo war a doon taxawaayu ndaw si loolu. ndaw moom comme li nga xam ne moom ñun moom la ñu yare mooy liggéey jaamu yàlla. kenn ku ne li ngay am yaa koy kiyal sa bopp. mais waroo yaakaar ci état. war a ci ku man di doon yaakaaral yàlla ndax koo yaakaar yàlla yaakaar te nit ki boo nangoo liggéey di sabablu rek amaana sunu borom dina ñëw quoi parce que ndaw moom liggéey lañ koy bàkkee parce que dañuy liggéey taxul am mais dina teggi tuuma mais nag beneen responsabilité bi mooy état bi na si jéem a jàpp ak nu mu si mën a jàppee ak kaneen du état bi kese ndax ay milliardaires ñu ngi ci dëkk bi. daa mel ni yow ku la dénkoon dëkk bi tey ndaw ñu daal maanaam ñàkk liggéey dina fi jeex dana fi jeex waaw exactement parce que da ngay dégg fii chaque jour léegi déggatoo million déggatoo junni déggatoo million ay milliards ngay dégg te ndaw yi mun ñu ko gis ñi ngi dégg milliards yooyu chaque jour muy déroulé mais loolu mënuñu cee def ay investissement nit ñi di liggéey ndaw yi buñ liggéeyee rek jàmm dana ne ñooy ci coow li yëpp day dakk incha allah. ok yow maanaam tey en tant que ambulancier bi nga doon dinañ daal di jël ay pàcc jagleel leen ko yi nga xamante ne mooy ambulancier yi li ñuy daal di jànkonteel ci dëkk bi et consort gannaaw loolu dinañ daal di waxtaanee ci politique fi mu toll tey gannaaw loolu tamit dinañ waxtaanee maanaam li nga xamante ne mooy li ñu gis di boo ne ndaw mënoo si génnee comme ku mel ni Sadio Mané ak yi nga xamante ne moom lay kii mais dañuy focaliser wu yow ci sa postulat bi nga nekk en tant que un ambulancier est-ce que tey yomb na def jom ne man damay liggéey sëgg si tamit te soutien d'état fekku la si maanaam donte nag dinañ la jox moyen yooyu dawale consort mais est-ce que yéen a ngi sentir état ci li ngeen di def en tant que ambulancier waaw vraiment loolu moom dama ci appuyé wu parce que Sénégal daanaka danoo kii joxul gëdd li nga xam ne mooy chauffeur muy chauffeur ambulancier baag particulier baag ku man di doon war nañ ko mën a jox gëddam waaw di leen jox salaire yu baax bu ko defee ñuy gis seen bopp ci li ñuy liggéey parce que nit képp koo gis muy liggéey rek bëgg na lu moomal boppam waaw nit kiy liggéey bëgg na gis baax a baax ci li muy liggéey mu si gis boppam quoi mais ñun vraiment soutien yooyu moom gisuñu ko wax dëgg yàlla. gisoo leen ko waaw gisuñu ko moom. léegi lan ngeen siy xaar ci état pour mu daal di maanaam mu daal di leen gëstu lan ngeen di xaar ci état. waaw gëstu bi ci état daal li ñu siy xaar mooy mu yokkal ñu ay prime waaw yokku prime yi yokku salaire yi yooyu yëpp daal ñu ngi koy xaar ci moom ba noppi waaw encadré ñu daal parce que naan daal bëggoon nañ wax dëgg yàlla ku ñu jàppale ci li ñu liggéey ndax kenn ku ne moom ci li ngay liggéey si ngay suturloo kon nag loolu moom ku ñu si jàppale ñu jël. tey maanaam su ma la waxoon tey liggéeyum ambulancier. tey yéen maanaam lan mooy risque yi. est-ce que am na ay risque waaw ambulancier moom boo xool lépp daanaka risque la waaw parce que adduna sax ngay wax lépp risque la mais ambulancier moom da see raw parce que léeg-léeg nga yeb ay victimes yoo xam ne c'est très dangereux te et puis li si nekk lépp dafa bari te ambulancier faaw nga mën a muñ waaw di gérer bu baax ndax léeg-léeg nga yeb ay malades yoo xam ne daanaka dañ lay saaga ba keroog ngay egg fa nga jëm. kon am na ay malades yu tala saaga. waaw ay malades yoo xam ne moom mooy loolu malades yi. léegi malades yi dañ leen di prise en charge bi moo dul mot ou pas.
waaw prise en charge bi yooyu yëpp tamit da ciy am problème parce que prise en charge bi côté bi mu méttee mooy te yow boo doon dawal ci kaw tali ba yem ci benn accident tey boo ko jëlee hôpital boo dem dan naan la prise en charge bi nangam ana ay mbokkam. ci lan nga basé wu pour andi ko fi. waaw ci lan nga basé wu pour andi ko yooyu. loolu tax day xaw a compliqué moo tax fi mu toll nii maa ngi ñaax sama mbokk ambulancier yi képp ku si yem ci accident. na nga wootee comme 15 SAMU national. ñoom ñooy def régulation bi wax la fan nga koy yóbbu ban hôpital. ak ban médecin moo koy recevoir. loolu mën na see ndax am na ambulance yooyu xamuñu loolu. boo jékkee-jékkee rek yóbbu ko ci hôpital duñ ko jël. te bu ñëwee pour ñu defal ko scanner yooyu yëpp danaan la yow yaa joxe sa carte d'identité pour ñu mën ko defal loolu. 1er juin bi. te xam nga ni malade victime bi nga xam ne dafa nekk ci accident. 1er juin la gën a yitewoo. waaw mais est-ce que yéen tamit. gannaaw li nga xamante ne li nga wax tous les dangers. dafa daal di nekk ci li nga xamante ne mooy si système ambulant yi. mais dans ce cas est-ce que yéen. maanaam yéen a ngi bàyyi xel tamit. ñi nga xamante ne. ñoom ñooy ay souvent ay patients. ay défunts maanaam ay nit ñu décédé. ak ni ngeen di dawal nii parce que yéen. à vive allure ngeen di daw tamit. waaw noonu la demee parce que li tax boo gisee ambulance rombale di daw rek am na cas urgence bu mu yeb wala mu dem di jëli. parce que bu jëliwul sax lay gën a mën a daw bu yebul dara moom la gën a mën a daw ndax day dem di jëli. kooku mën naa daw bu baax ndax ins bi comme yebut. mais nag dina limiter ay vitesse am xam na ni mu dawal parce que ambulance yi yëpp ñoom boo leen gisee ay pilote lan ñoom mën nañ dawal macha allah. mais yaatal tëli bi ci boppam moo xat. te borom oto yi ñu bari dañuy jàpp ne yow yëboo dara rek fi mu toll nii pour ñoom ñu mën a comprendre koo si yebal malade rek mu soog a comprendre yow li ngay daj ak li ngay jànkonteel ci tali bi. bari na ay malade yu may yëpp ñu daan ne ma man de lu ne daan naa leen ko yàq romb ngeen ma may wax ci yéen lu ne ndax dama naan yëbu leen da ngeen di fontoo nit ñi da ngeen di tànqal nit ñi. waaw mais risques yi moom dafa bari trop mais duñu yeb malade. gaañ ko ci biir ambulance bi comme ni ñuy dawalee. bu ñu yebee malade dañ koy suuraale bu baax. waaw ñu ngi siy bàyyi xel bu baax a baax macha allah. ok am na solo mbokku téléspectatrices yu Jama TV yéen ñëpp ñuy seetaan fii nii ci waxtu bi ci émission bi la di les échos du moment ku bëgg a woote ci émission bi mën nga ko woote ci 78 116 82 38 78 116 82 38 ba tax na dañuy xuus daam gannaaw ci affaire u système ambulancier yi ñu wax. dañuy daal di xuus ci actualité dugg ci politique bi purement. mais laata loolu dañuy seetaan benn élément. bi nga xamante ne mooy sorti procureur. Amady Diouf bi mu def démb. di ab affaire boo xamante ne c'est très grave. affaire u rebelle la bu ñu seetaanee élément bi ba pare. daal di ñëw ci plateau bi xool yow nan nga koy jàngatee en tant que un citoyen du pays nañ dem seetaan élément bi ci procureur daal di ñëw. ñu dem la ko. près le tribunal de grande instance de Dakar. ñëw bi ngeen ñëw fii lu rëy la ci ñun ndax dinañu permettre ñu waxtaan ak yéen mais également waxtaan ak askan bi nga xam ne ñoom lañ fi toogal parce que ci code de procédure pénale ak ci suñ loi fondamentale yi dañoo jàpp ne procureur dafay agir pour le compte et au nom de la société lépp lu ñu def dañ ko war a def ci turi ak intérêt askan bi donc bu ñu toogee am mën a waxtaan ak askan bi à travers vous di leen ci war a sant ak di leen ci gërëm di leen jaajëfal dama bëgg a wax nag ne waxtaan bi maa ngi koy def ak samay naatangoo samay collègues mooy procureur adjoint xam ngeen ko Karim Diop ak Amary Faye li tax nag ñu oote fii xam nga réew moom dina toll foo xam ne ak dina am ay dossiers yoo xam ne dina am solo pour suñ tey ak suñ ëllëg tel que dina baax ñu toog waxtaan ak askan bi pour du am ay sikki sàkka du am jaaxle ak du am werante mais aussi parce que dafay doon suñ devoir que fépp fu ñu toll ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu kilifa muy population bi ñu wax leen nan la mbir mi tëddee ak lan lañ ci def ak lan lañ ci bëgg a def li am nag ba tax ñu toog ne dañuy def conférence de presse point de presse bi xam ngeen ko dafa am lu guléet ci réew mi loo xam ne xëy na mosu fi am mbaa bu fi amee itam bariwul mooy jàpp bi nga xam ne force de défense et de sécurité mooy ñi nga xam ne yéen comme ni ngeen ko xamee ñoom ñooy topp suñu kaaraange di ko wattu di veiller sur ça ñoom ñoo jàpp ku ñu tuddee Ousmane Kabiline Diatta ki nga xam ne d'accord na bañu ko nangu na ko
que élément MFDC la bi mu ñëwee Dakar nag yàlla dafa def avant muy ñëw suñ force de défense de sécurité et surtout les services de renseignement diñ ko identifier clairement bi muy jógee Sindian pour ñëw Dakar jàpp bi nag yombul ndax laajoon na ay xarala yu bees yu taxaw jumtukaay yu am solo ci xarala yu bees yi laaj na aussi taxawaay bu mot sëkk ci enquêteurs yi gendarmerie ak force de sécurité yi nga xam ne ñun ñëpp amal nañ leen njukkal biñ ko repéré ci Sindian moom ak ñeneen ci bi seen biiri jëf seen biiri waxtaan ak seen biiri préparation pour ñu ñëw Dakar fekkee manifestation bu fi waroon am ñoom tam ñu jël seen motukaay di leen géolocaliser di ko géolocaliser ba mu jaar Kaolack jaar Mbour egg si Dakar ba yàlla def waa brigade de recherche jàpp ko après jox ko waa section de recherche de la gendarmerie li tax nag ñu taxaw comme ni ma ko waxee woon dossier dina am solo pour réew mi am pour suñ tey pour ëllëg parce que en fait li nga xam ne moom lañ jàpp ne xëy na jàpp bi xaw na ko entravé mooy c'était des actes qui pouvaient peut-être mettre en danger la sécurité publique, l'ordre public et même la pérennité de nos institutions. dañoo naroon yaakaar. voilà mu daal di doon élément boo xamante ne discours ki nga xamante ne mooy le procureur monsieur Diouf la di Amady Diouf mu daal di koy génnee démb vers les 17h et consorts mais ci ay waxam bu ñu ko déggee daal mooy que ne ñoom dañoo daal di teg li nga xamante ne loxo ab rebelle fii nii ci Sénégal. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax. waaw ñu ngi delloo bu ziar bu wér. di la baalu di la baal ak. ñun tamit ñu ngi lay delloo bu wér di la baal bu baax a baax. yaa ngi ci Jama TV. waaw. yaa ngi si jàmm bu baax. waaw maa ngi si jàmm bu baax maa ngi sant yàlla bu baax waaw dama kii rek sama benn collègue de travail bu ñu invité tey foofu si émission bi. waaw ma bëggoon si joxe rek sama participation. ok. waaw muy Dame Sylla. Dame Sylla mooy invité bi tey. waaw mooy invité bi tey waaw. waaw ñu ngi lay déglu bu baax. looy waaw nuyu waaw allo. waaw Mori. waaye Dame ziar na nga. maa ngi delloo ziar bu baax naka yi tey. sant na ko coono yi nag. j'espère que yaa ngi ci jàmm. waaw ñu sant yàlla waaye. naka garde bi wala tey yaa ngi repos. waaw tey moom maa ngi repos tey moom maa ngi repos. ñu ngi kontaan bu baax ci yow. waaw vraiment di lay ziar rek di lay jox sa wàccuwaay. ñoo ngi la koy delloo bu baax waay. waaw aussi di jox waa télé yi ñëpp seen wàccuwaay quoi. macha allah macha allah macha allah. vraiment émission bi am na solo trop. waaw amal jàmm bu baax rek kontaan ci. waaw yow moom vraiment yow moom macha allah yow moom bu ñu wër si ambulance yi nekk Sénégal moom kenn du la si teg quoi wax dëgg yàlla parce que liggéey nga si liggéey bu rafet. dëgg la. waaw vraiment liggéey nga si liggéey bu rafet macha allah mu ngi respecté nga si liggéey. respecté nga aussi sa ambulance respecté nga malade yi ngay yor quoi. macha allah. waaw te vraiment te loolu rek la ñu si wut quoi vraiment respecté liggéey bi respecté sa malade yi respecté ambulance bi nga xam ne tey si waaye tubaab si la ñuy dugg. dëgg la dëgg la. te vraiment ni nga koy gérer macha allah rafet na trop. mais yow ambulancier nga wala. waaw man ambulancier la waaw ambulancier la waaw. tey bu ñu leen waxoon seen mbébét maanaam ci seen wàllu liggéey lan la lan nga ñuy wax. maanaam bu la joxoon. bu ñu la ne woon tey seen mbébét si seen wàllu liggéey. waaw loo xam ne war nañ ko war a renforcer mu jëm ci état wala ci seeni kilifa ñi ngeen di liggéey lan lay loo ñuy wax. waaw c'est juste rek doomu aadama yi ñu bàyyi xel ci ambulance quoi. parce que ambulance heure bu génnee rek ordre de mission moo tax mu génn. nit maanaam nit du jël mukk ambulance naan day da si dox ay soxla wala mu si dox loo xam ne ay yitte yoo xam ne amul solo. dëgg la. waaw bu ko defee. boo déggee rek mu sonné xamal ni kii kat wax dëgg yàlla lu am importance moo koy tax a jóg. dëgg la. waaw vraiment aussi tamit état bi tamit ñu bàyyi xel si nii. ambulanciers yi bëri nañ fi du fii rek du Dakar rek bu mu am ay ambulanciers fii ba Fouta fii ba Kaolack fii ba Ziguinchor fépp foofu mën di def si àdduna. ambulanciers yaa ngi fi am nañ ay tawat nañ jéem a restauré ambulanciers yi defal leen ay formation surtout ay formation. dëgg la. ñuy gën a xam carrément li seen wareef si liggéey bi. di gën a xam maanaam chaque jour dañuy war di def quoi c'est que bëgguma yàgg si ligne bi quoi parce que vraiment ki ngeen. non am na solo mais dam lay laaj maanaam tey. boo nekkee ci télé bi nii souvent. da ngay dégg ni ambulance yi maanaam dañuy lakal et consort est-ce que lakal boobu amul ñoo xamante ne ñu ngi di ay dawalkatu ay conducteur ambulancier lañ
di taal seeni gyrophare te fekk yoruñu benn loo xamante ne danger la ngir daal di mën a xuus rek ci embouteillage bi est-ce que tamit amul ñuy raas dem ci biir mbir mi tamit. waaw d'accord xam nga problème mooy nga maanaam bu ñu xoolee foofu xam nga la moo tax. man tey mën naa jóge fii tey di maanaam di ñibbi wala ma jóge fii di liggéey. te fa nga nekk di liggéey mën nga dem teg ñu soxla urgence xam maanaam ñun boo laajee daam moom si suñu formation. kenn yarewu ñu taal ay sirène tey jii ma yow nii suñu patron tey mu gisul léegi tey ma yor maanaam may nekk si samay soxla bopp. taal sama sirène. su boobaa am na ay sanctions yu ma siy xaar. moo tax heure bu ñu gisee rek ñu taal sirène xamal ni am na lu am importance boo xam ne moo ñu tax a jóg. foog gars yi di bàyyi loo si xel quoi. kon est-ce que amul ñoo xam ne dañuy dem làmba ja taal seen sirène pour nit ñi foog ne maanaam. dañoo yeb ay malade. mais imagine mais ambulance yow mënoo yor sa ambulance bi bi nga xam ne yow si ngay liggéeyee. bàyyi poste de santé bi wala bàyyi case de bàyyi fi ngay liggéeyee. yow da ngay jël sa ambulance pour dem naan da ngay dawali da ngay seetaane ay match wala non loolu boo xoolee bokk ci ñun bokk si dañuy jàngal loolu nekkul sax logique quoi bokkul ci professionnalisme. waaw mi ngi ko xam nga yow man tey jii bu ma leen tey même sama soxla sax tey bu ma liggéeyoon ba wàcc gaare sama ambulance sama kër bu ma amee sama soxla bu may dox sama yitee bopp damay dem dagg paas wala mu wut sama moto dem doxi sama soxla ñëwaat mais ambulance moom heure bu déplacé wu rek xam nga ni lu dem liggéey moo ko tax a déplacé wu wala dem jëli malade wala dem indi malade. dëgg la. waaw vraiment ñu bàyyi loolu si xel quoi. am na solo. waaw vraiment maa ngi incha allah bi waaw mais Dame. waaw mais kontaan si yow rek. yaa defal xew la waaw bég nañ ci yow bu baax. waaw kay vraiment macha allah rek maa ngi koy teewlu bu baax dégg nga. sa wax rafet na macha allah. merci beaucoup jërëjëf merci jërëjëf jàmm bu baax rek. ok taw feex waaw. macha allah bu baax a baax am na solo mbokku ambulancier boobu nga xamante ne daal dinay indi ay suggestion jëm ci ñoom ci seen wàllu liggéey. ci ki woote léegi lan nga am ci looy dolli ci li mu wax. waaw li mu dolli moom li mu wax moom dama koy dëggal rek parce que moom ñoo defandoo formation bi ñu ngi nekk suma assistance. foofu moom daanaka ku fa jaar moom expert ngay doon parce que dañ lay former doo ñëw rek. nekk ambulancier. faaw dañ lay former jàngal la nu ñuy téye malade. nu koy orienté. waaw ni ngay dawalee ambulance ak fan nga war a taalee sirène ak fan nga ko war a fayee yooyu yëpp dañ lay si jàngal. parce que premiers soins yi moo si ëpp solo te yooyu yëpp dañ la koy jàngal. am na solo mais ambulancier du dawal nii di dem rek. parce que dawal di dem moom chauffeur la. am na solo waaw. macha allah léegi Dame tey boo xoolee élément bi ñu daal di seetaan léegi. muy le procureur ki nga xamante ne. moom mooy monsieur Diouf. waaw léegi. ñu daal di ne dañ daal di am rebelle boo xamante ne dañ ko teg loxo fii nii ci réew mi. ci manifestement yële passé. ci la doon jógee Ziguinchor ngir daal di ñëw Dakar. tey en tant que Sénégal fi mu toll. mbir moomu lan la mën a maanaam sooke ci réew mi lan la mën a sooxe. loolu moom lu yéeme la parce que déglu nan wax ji. sànq macha allah ñu ni dafa am benn kii bu fi ñëw benn rebelle. boo xam ne buñ jàpp mi ngi tudd Ousmane xuma naka. mais loolu doy na war lool. En tout cas ñun fi mu toll nii man moom dafa gëlëmal man sama xel parce que xaw ma man exactement cas bi naka la mën a demee noonu. te et puis rebelle ñu ne kenn nit la. waaw. ñu ne kenn la quoi. loolu la ñuy rafetlu de. man loolu nag. mbaadu da nga bokk si gàngooru Ousmane Sonko yi di gëmloo nit ñi ne c'est des inventions maanaam dañ inventé rebelle bi et consort. déet nag du question gàngoor sax mais nit ki moom bu waxee rek boo digloo waxam ci. di nga xam ne lii mu wax moom lu kii la mais Ousmane Sonko moom dama ko saluer te damay saluer tamit ay waxam. moom bu xasee def conférence de presse moom. la muy wax dama koy déglu te dama koy jàpp. non dinañ ñëw si Ousmane Sonko en tant que tel. mais tey xam nga procureur. bu àddoo rek. ci maanaam baatu sénégalais yëpp la àddu. exactement loolu moom da nga koy nangul tamit. waaw te institution la. gannaaw moom li mu daal di wax. maanaam yow da nga gëm ne dafa laxas politique wala yow en tant que citoyen du monde. et citoyen sénégalais. gis nga ne moom li mu wax c'est tangible ou pas. li mu wax moom man mënuma si rapproché dara. en tant que procureur comme daal moom ni mu ko waxee rek noonu laa ko déggee quoi. waaw. non si say wax dama dégg ngay naan maanaam ay kenn nit comme yéen seen leader bi ni mu ko waxee daal. non du question leader sax Sonko moom loolu la ñuy wax gars yi naan Sonko mu sell mi. waaw yéen a ko koy tuddee de. Sonko mu sell mi mooy loolu comme ça moom ay waxam moom wax dëgg yàlla jeunes yi moom dañu ngi koy déglu bu baax ñu ngi koy may nopp. waaw di ko wax tamit moom li muy wax tamit na si sedd na koy xool quoi. ndax dañuy léegi pour
politiciens yi de seen kii communication yu si bari ku si basé wu da ngay réer parce que ñoom yenn wax yi waruñu di ko wax waaw parce que war na ni xoolaat seeni kàddu bu baax ndax koo xam ne boo waxee nit ñi déglu la ba noppi di bëgg a jëfe li ngay wax na nga ko xoolaat na ni wax loo xam ne day indi jàmmi réew mi daal waaw loolu daal maa ngi koy wax waaw léegi li nga xamante ne ba tey ci wàllu ki ñu jàpp muy Ousmane Kabiline Diatta waaw yéen ñi nga xamante ne ay ambulanciers da ngeen di dem tey dañuy naan dem ngeen Guinée tey dem ngeen Gambie tey dem ngeen Casamance surtout Casamance ay ba Mali sax dañ fay dem ñun yéen loolu est-ce que new danger bi tamit nekkul loo xamante ne ça tend vers vous aussi vraiment parce que loolu moom comme li ma la doon wax risque yi sànq rek ambulance moom fu ne ngay dem bul wax ni fii moom dama fa yow fu malade yi jëm rek fa nga jëm ak fu mu mën di doon ak lu mu am danger da ngay dem boo amee ordre de mission moom da ngay dem parce que avant Korité rek ñun demoon nañ fële Mali dugg naa fa ba ci frontière bi quoi Bamako mais ñun dañoo jàll rek ñu ni attaque am na daanaka bi ni kii sax rébellion daal waaw rébellion waaw te bin jàllee rek la attaque am nga xam ne ñun bi ni kiyaat kii nu mu tuddoon militaires yi ñoom si ñoom lañ topp ba nin génnaatee capital mooy yu fi ñu jaaree woon ñun waaw xam nga loolu lépp risque la quoi mais boo jëlee leaderu Pastef moom Ousmane Sonko li mu wax démb nee na gars yi rebelle bu ñu jàpp dañ ko tuddee Sonko même bu tudduloon Ousmane Sonko sax Sonko danañ ko jox turu Sonko est-ce que tamit maqaama procureur wala ñeme yàlla procureur dem na bëtti ak moo rebelle ni mu diisee waaw ngay jël di naan maanaam jàpp nañ rebelle ngir seulement pour saltel li nga xamante ne mooy politiku l'opposant farouche mooy est-ce que loolu gis nga ne tamit Ousmane Sonko il s'est trompé de cheminement day am jamono yoo xamante ne da nga war a wax politiquement ak jamono yoo xamante ne da nga war a jël politique daxañ toog ci xam ne njiit moo alerté te alerté yu jot a bàyyi xel la waaw alerté comme njiit surtout comme procureur loolu moom ñëpp dañ cee war a bàyyi xel te nit ki nga xam ne mooy sa njiit moom nan koy jox cër quoi respect bi bu waxee ñu diglu ko bàyyi ko xel li muy wax waaw donte li muy wax même bu la leerul sax war nga ko mën a bàyyi xel avec respect quoi waaw man daal man loolu laa si wax waaw moom nga amoon la si wax quoi waaw loolu laa amoon la si wax moom dinañ jël sax ay kàddu parce que xanaa di nga am jàngat boo si jàngat parce que moom def na sortie démb waaw selon yow ab citoyen sénégalais après buñ dellu see nga daal du ñu wax lan mooy sa xalaat ci ay propos yi nga xamante ne moom la daal di tënk démb jëmmale ko ci sénégalais parce que ñenn ñi rafetlu nañ ko ñenn ñi rafetlu ñu moom ay kàddum Ousmane Sonko exactement loolu insha allah rabbi buñ seetaane élément bi nga wax ñu lan moo si sa perception générale amul benn problème nañ dem seetaan élément bi ñëwaat li muy def ba pare day jël avion dem bu mu leen tayle bu ñu waxee loolu ba pare nag dañuy wax sénégalais yépp que suñu manifestation gannaaw ëllëg maintenir nañ ko duñ ci changer lu toll ni tarfata ay manifestation bi maintenir nañ ko duñ ci changer tarfata ay man dama ne sax est-ce que waruñu koo dem defi place de l'indépendance waaw est-ce que waruñu koo defi place de l'indépendance duñ ci changer dara dinañ def suñu manifestation parce que nag li ma bëgg incha allah bokk li ma bëgg sénégalais yi xam gis nga li ñuy xeex nii du ay poste yu ñu bëgg fii amul kenn ku fi poste député ñi fi toog ñëpp daanaka presque mus nañ nekk député ministre ak yeneen man mii di wax ak yéen bëgguma nekk député bi ñu waxee dama leen ne woon am naa mandat bu may gérer à Ziguinchor dama bëgg a concentré wu ci loolu ñu xool nag nu ñuy préparer élection présidentielle waxtaan moo andi ba ñu convaincre ma ne dinaa dugg su ma nekkoon député it damay choisir diggante la ma war a def Ziguinchor ak député parce que man gëmuma cumul de fonction kon ñun député feesul suñu bët nekk nañu député ba tey ji 5 ans nekk naa ko député ñeneen ñëpp fii Déthié nekk na ko Aïda Mbodj nekk na ko Habib Sy Khalifa Sall et cetera kon lan mooy poste député ñun xeexuñu pour poste mais principe la ñuy xeexal mooy lii suñ ko nangulee Macky nañu xam ni c'est fini ci Sénégal nit ñu bëri dañuy woo naan ñu way moom bu leen ko topp ci loolu xam ngeen décaler leen mbir mi
et cetera looloo tax 10 ans yi passé Macky Sall di def lu ko neex est-ce que mun nañu continuer accepter que Macky mooy tànn kan mooy dem élection législative bi ñuy dem benn ténor opposition du ci bokk est-ce que loolu xel mun na kon yéenay gis France élection législative Jean-Luc Mélenchon ma nga fa Marine Le Pen ma nga xalaatuñu élection. Voilà, chers fidèles téléspectateurs, téléspectatrices de la télévision Jama TV ñu ngi leen di baaluwaat ak bu baax a baax di kontaan si yéen ci ni ngeen di jàppee télévision bi di si kontaante bu baax a baax képp koo xamante ne tamit war nga woote ci émission bi sukkandikul ci numéro bi nga xamante ne moom mooy 78 116 82 38 78 116 82 38 mooy yow mi nekk si Facebook bi Instagram bi Twitter bi ak ci biir YouTube bi sëñ Dame dañuy daal di ñëw dugg ci élément bi nga xamante ne moom lañ daal di seetaan léegi muy les propos de ki nga xamante ne mooy leaderu Pastef ci ay kàddoom mun nañ ci jàppale na muy ko ne président bi Macky Sall bu mayee autorisation ou pas ñoom dañuy marche yow propos yooyu nan nga ko gisee waaw marche moom comme bu fekkee amoo autorisation moom yoon deful bu fekkee comme yoon may na la ko même boo amul autorisation war nga mën a marché mais bu fekkee yoon mayu leen ko moom mënoon bàyyi mu sedd rek ngir jàmmi dëkk bi daal ndax jàmm si la lépp xaj waaw. ok maanaam yow d'accord daal ci que ne. amuñu autorisation. que dañuy dem marche. ñu bàyyiwaat ko ba jëmi jamono rek. waaw ñu xoolaat ban yoon la ñuy jaaraat pour mën a marche rek. ndax marche moom dafa citoyen bu ne am nga droit nga marche. kaas li nga xam ne moo la naqari. waaw te ñuy lancé président bi tamit. waaw mu am yërmande ci opposition bi. opposition bi ñoom tamit jox cër président bi. ok mais tey ñoom si li ñu sukkandiku nee nañ Macky Sall. 2011 ci kàddu yi ñu toll tey ñoom opposition bi. si la Macky toll woon da doon wax ne buñ ñu mayee dañuy mars buñ ñu mayul dañuy mars. waaw yooyu moom maa ngi koy kii parce que am na ay vidéo am sax nag. fu mu koy waxee mu ni Ablaye Wade moomul réew mi. président Ablaye Wade mu ni moomul réew mi. li ñu bëgg a def dañ koy def. opposition moom yàgg nay déroulé noonu te opposition moom boo ko nekkee. faaw nga ñeme. faaw nga ñeme comme Sonko man li tax ma gën ko bëgg nit moom dama bëgg ku gëm sa bopp ba noppi ñeme. ok waaw. mais gëm sa bopp buy ànd ak taar réew tamit loolu jarul. non taar réew moom kenn du si encouragé kenn parce que taar réew moom. salaamualeykum. allo. oui salaamualeykum. waaleykum salaam Cheikh. oui ziar nañ la. Adama Diouf. le grand ziar nañ la. delloo ziar bi wér. yaa ngi si biir Jama TV en direct. waaw Mbaye na ngi am jàmm bu baax a baax. alhamdulilah. naka foofu Mbaye nañ góorgóorlu bu baax. ñu ngi si kawam di dem ak yi ñëw. maa ngi nuyu Dame Sylla. waaw maa ngi lay fay monsieur Ada. di ko jox wàccuwaayam. fii la pe. di ko gërëm bu baax a baax si li ñu defal nii. waaw bégg waay. ndax parce que moom wax dëgg fa yàlla nañu yàgg nañu sonn si affaire ambulance yi. yéen a ngi may dégg. waaw ñu ngi lay dégg bu baax. tey la ñu ko moom moo ñu présenté wul foofu parce que. wax dëgg fa yàlla dañoo sonn trop si wàllum ambulance yi taximaan yeex jakarta yeex. dëgg la lépp si biir. dëgg la. ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan moom mi ñu teewal foofu ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan bu baax a baax. amiin waay ñun ñëpp. amiin di ñaanal télé bi tamit gudd fan. amiin ndax bu guddee fan rek askanu njëriñ bi la askanu kii la. dëgg la. bu mu doon nii sama xol dafa fees ba mënumaa wax yenn wax yi sax dama kontaan trop. macha allah. bilaay damaa kontaan trop. non dëgg la yow yaa waroon teew mais xam naa jot bee la ko mayul. noonu la demee nag. dëgg la mais yow tamit dañ lay ñaanal sa gudd fan. amiin. ndax vraiment gis nañ sa njëriñ bu baax a baax. dëgg la. ndax yàgg nañ si ambulance yi mosuñu am lu mel nii. dëgg la. kon bu ñu demee nag bu nga éviter ñu foofu. dañ lay sant di la gërëm. dëgg la. mais kenn du daam. dëgg la. daam ne ko kontaan nañ bu baax a baax. waaw mais day baax tamit nga wax ñu si xalaat ci aspect fi nga xamante ne moom lañ toll actuellement. bëgg naa la laaj ñaari mbir benn bi moom mooy. waaw yéen seen mbébét exactement ci système ambulancier bi tey fan mooy métti buñ la ko waxoon daal. fan mooy métti daal ci yéen ci seen liggéeyu ambulance. ok lan moo si loo xam ne ay inconvénients la wala loo xamante ne gis ngeen ne daal doxul te le président war si jàpp wala seeni. non liggéey ambulance moom boo bëggee dëgg-dëgg.
boo bëggee dégg-dégg maanaam képp ku koy liggéey amuñ sa fay képp ku koy liggéey amuñ sa fay mais dañoo gis ne maanaam liggéey bu métti la boo xam ne xale yi ñemewuñ ko te muy dëgg ñun ñu attaqué parce que yenn saa yi gis ay accident yoo xamante ne kenn du la ko mën a ko expliquer dëgg la yenn saa yi gis mort yoo xamante ne kenn mënu la ko expliquer dëgg la xam nga kooku moom ci mënu laa fay ato amuñ salaire yi baaxul dëgg la waaw bu ñu président jàppalewul tamit war nañ ñi ñuy liggéeyal mën nañoo jàppale bu baax a baax yokku salaire yi dëgg la te muy dëgg waaw vraiment amuñ salaire yi baaxul mais tey ci côté politique bëggoon nañ la laaj dernière question ñi nga xamante ne mooy l'opposition di coalition Yewwi Askan Wi ci liñ def gannaaw bi ñu waxee ne jàpp nañ ay Robert et concert tey procureur bi génn ak préfet bi daal di aaye manifestation bi nar a am ëllëg suba vendredi waaw man nag ñoom ñu ne mu am ñu may leen autorisation ak ñu bañ leen may yëpp dañuy manifester en tant que jeune yow loolu noo ko gisee non man moom bu dee man la képp ku yor sa doom tamit waroo ko digal mu def parce que préfet moo fi nekkal ñëpp préfet moom bu bañee képp ku yor sa doom war nga ko tere ne ko bul dem te muy dëgg waaw man moom du ma Sonko du ma Macky Sall mais askan wi laa fi nekkal te muy dëgg yaa ngi dégg mais nag man nag bu doon man maay Macky Sall bu dee wàllum Sonko xam nga ñëpp ñu ngi naan Macky Sall dafa ragal Sonko da ko war a woon ne ragaluma la te muy dëgg na ñëw teg combat bi ñoom ñaar ñu xeex que le maire gagne dëgg la mais wàllum affaire marché bi moom ànduma ci tey ànduma ci suba am na solo waaw ànduma ci tey ànduma ci suba mais tamit Sonko mosuma koo gis mosuma gis yaa ngi dégg am na solo waaw macha allah mosuma koo gis mosuma gis mais xam naa ne daal képp ku yor sa doom dégg ne préfet nee na lii du am bul dem sa doom bu mu dem dëgg la waaw loolu laa ni ñaan am na solo bu baax a baax waaw merci beaucoup Adama Diouf kontaan nañ ci sa intervention sant naa leen gërëm naa leen vraiment ñoo la gën a kontaan bu baax a baax ok jërëjëf kontaan nañ tawfeex am leen jàmm bu baax waay amiin waay waaw daam vraiment sama xol sedd na guy waaw fii la pee yàlla na yàlla kontaan bilaay sama xol sedd na guy amal jàmm rek yow jaajëf Seeba sax mu ngi nii Seeba dafa kontaan si affaire yi waaw saluel ma leen ñoom ñëpp ok amal jàmm bu wér waay jaajëf waay ok tawfeex ok merci am na solo bu baax muy intervention sa beneen mbokku ambulancier mais duñ fa taxaw ndax moom tamit daal dina si taataan ay kàddu yu am solo mais tey suba jeunes yi nañ lañ war a taxawee ngir mucc ci li nga xamante ne ngir deuxième kaw bañ a xew ci réew mi waaw jeunes yi moom maa ngi leen di ñaax di leen wax ñu bàyyi xel rek moom ni ndaw moom da nga war a sàmm sa avenir bul sacrifice sa bopp quoi waaw dëgg la nag nit ki moom àdduna lépp dañ koy fayet pour nga am li nga bëgg moom faaw nga xeex mais nag dafa am manière bu ñu xeexee waaw ay sakaase xeex sànni xeer fii te ñun ñëpp ay sénégalais ñun ak gendarme yeeg policier yeeg ñëpp armée bi ñëpp ay famille lan waaw kenn ku ne daal na bàyyi xel sa morom rek jàpp ni sa moromum Sénégal moom ngay jàkkaar lool bu ko defee jàmm ni ñooy ndax réew mi ñoom jàmm mënu jëkk quoi waaw kon nag yàlla na ni am jàmm rek yàlla def ci tawféex ba dara bañ a am rek am na solo bu baax a baax ñu ngi leen di daal di wax ne maanaam képp koo xamante ne bëgg nga daal di woote ci émission bi mun nga contacter numéro bii di 78 116 82 38 asalaamualeykum waaw kooku daal dinay quitté mais rek xam naa ligne bi saturé ba tax na daa mel ni ambulanciers yi ñoom seen yaram dafa daal di tàng ci li nga xamante ne mooy émission bi tey mais ba tey rek comme ni ñu ko waxee woon yow mi nekk ci YouTube bi Facebook bi Instagram boo buggee woote mun nga tenter ci numéro bi di 78 116 82 38 78 116 82 38 dernière question bi mu lay posé jëm ci wàllu politique mooy que ne souvent opposition bi ñoom lu ñuy wax ci seen kàddu mooy que ne suñu bàyyee maanaam tey ñu aaye leen dara ñu bañ wala préfet ne lii du fi amee ñoom ñu respecté loolu loolu day tax président bi xam ne wala chef de l'état xam ne maanaam opposition bi ay bukat lañ moo tax à tout moment bu ñu leen aaye dara ñuy résister ñoom ci seen kàddu tamit da ngay dégg ñu naan Macky Sall dañuy natt te bu ñu daanee ci lii nii mooy que ne troisième mandat da koy daal di amal est-ce que loolu am na rapport maanaam tey rapportu
tey président de la République du Sénégal aaye manifestation nga nangul ko est-ce que loolu dina tax bu tëddee ne ñiy ragal lañ ba dinaa ñemee def 3e mandat. non loolu moom duma ci d'accord quoi ndax loolu warul sax mën a nekk ndax manifestation ak ay 3e mandat loolu lépp bokkuñu quoi parce que manifestation bi yow da ngay kaas li nga xam ne moo la metti da ngay jàmbat say kii léegi nag loolu buñ la ko accordé wul ki nga xam ne moo fi sa njiit kooku moom da nga ko war a respecter rek waaw ñuy bàyyi si xel bu baax te ñoom tamit ñiy tere manifestation tamit en tout cas nani bàyyi xel askan wi léegi parce que kaas sa doléance ci kii la bokk ci loi yi la bokk nit ki moom da nga war di kaas sa ay doléance bu baax a baax mais nag nañuy respecté ki nga xam ne mooy moom la fi yàlla teg muy président bi da nga ko war di war mais tey si président boobu nga tudd tey lan mooy sikkam bu ma la waxoon le président de la république sikkam wala faayam lan la sikkam moom président de la république sikki bi moom kooku moom mën ñu ko lim moom mais loo ñu si jox loo ñu si jox rek ñu jël mën ñu ko lim moom wax dëgg yàlla moom mais am na loo si xam parce que nit koo gis ci àdduna ku yàlla sàkk rek am nga sikk moom mënul ñàkk muy man ak ñëpp si yem mais nag liñ koy wax daal moom mooy nay toloore daal waaw parce que kilifa daal warul defante da nga bëgg a ne Macky Sall moom du baale li muy baale mais nag bariwul mais est-ce que newul tamit mu baax ci Sénégalais yi est-ce que parce que loolu moom am na parce que dañ ni réew mu nekk loolu suñu borom sax wax na ko réew mu nekk na askan wa mel njiit bu mel noonu laa leen tegal askan wet war na noo yarwaat xoolaat seen bopp wax dëgg yàlla waaw ok mais leader bi moom tamit seen leader bi parce que man en tant que jeune bu ma gis rek damay jàpp ne sa perception ak sa idéologie yëpp da nga ko basé ci Sonko parce que moom li muy def ce qu'on dit lavage de cerveau instant yi moom jeunes yi yëpp moom lan mooy li nga xamante ne war na ko war a mën a bàyyi pour noppal nit ñi pour noppal nit ñi comme maanaam bàyyi ko muy ay défauts yoo xamante ne gis nañ ne da koy maanaam day ternir image am ci côté politique maanaam ci ay kàddoom et consort lan mooy comme ni mu la ko woon ci président bi luy sikkam moom Sonko waaw moom Sonko daal comme liñ koy wax daal mooy comme léegi-léegi daal moom nay respecté comme kàddu yi nga xam ni moom lañ fi tënk quoi comme buñ teree manifestation nay waxaat ndaw ñi mu leen di ñaaxaale ñu bañ a def comme violence comme que moom mënut a ñàkk a préciser kii ndax moom ci politique la nekk day xeex comme ni ma ko waxee sànq nit ki nag moom boo nekkee di politique il fallait que nga dëggal sa bopp nga ñeme waaw doo ragal pression doo ragal dara waaw parce que loolu moom fii Sénégal moom loolu yàgg na fa ndax gis nañ fi sunu papa Abdoulaye Wade waaw xëy na nag fekkiwun ay jamonoom yu bari mais nag moom léppam da ko fayet da ko xeex mais tey ni ngay gis ñuy demander ay manifestation di demandé tey di def ay nga di cérémonie ngir daal di tilimal ki nga xamante ne mooy deru président de la république waxuma moom en tant que tel mais ay liggéeyam ak politique am yow est-ce que yow en tant que jeune boo xamante ne comme sa moromu jeunes yi ni ñuy jàpp maanaam nañu jàpp ne une fois Sonko ñëw au pouvoir maanaam tout sera beau au Sénégal dina def comme Paris yow gëm nga ne Sonko bokk na si ñi mën a changer Sénégal quoi ak coow li mu bëri yi ñoom seen wax à tout moment ñu ngi si réseaux sociaux yi di wax n'importe quoi waaw loolu moom kenn ku ne moom sa yaakaar rek ngay demee fii nii ci àdduna parce que nit ki moom Sénégal moom mën nanoo foli mais mënuñoo fal yooyu moo fi am te kenn ku ne sa yaakaar ngay demee xëy na ni Sonko ni mu ñuy préciser ak yi nga xam ne gaa yaa ngi koy luubal mu koy wax yooyu yëpp daal xam naa askan wi ci leen ko gën a may nopp waaw mais nag moom wax dëgg yàlla ndaw ñi am nañ yaakaar ni moom bu toogee ñu dina liggéey maanaam yow personnellement gëm nga ne Sonko mën na changer réew mi ou pas man de gëm naa ko ci ni ma gisee muy doxee mais ni muy doxee fitna la est-ce que maanaam tey ki nga xamante ne jotagul ci réew mi maanaam ki regagoo maanaam indi coow ci koñ bi est-ce que boo demee ba suur tamit doo fi indi maanaam lu kenn xamul loolu moom yàlla xam comme li ma la wax sànq rek askan wu ne nan mel njiit bu mel noonu la leen yàlla di tegal kon ni Sénégal mel noonu la Macky mel daa mel ne de nañ dem muy téléspectateur boobu di woote salaamaaleykum maaleykum salaam ñu ngi lay dalal bu baax a baax waaw maa ngi leen di jaar yéen it alhamdulilah yaa ngi ci biir Jama TV salaamaaleykum wa rahmatullah ñi alhamdulilah ana sëñ Dame Sylla waaw maa ngi lay ziar monsieur Sare waaw sëñ Dame bëgg naa la bu baax waay maa ngi lay ziar bu baax a baax yéen mbaa lépp jàmm rek kontaan ci émission bi waaw kontaan ci waxtu bi ngeen ko waral bi ngeen ko defee tamit waaw sëñ Dame moomu de ñoo nekk
xam naa ko bu baax a baax. dëgg la. waaw nit kese la. dëgg la. waaw lépp loo xam ne carrément defalu ko doomu aadama da koo yorul. te muy dëgg. waaw te lii émission bii ne si ngeen ko defee sax wax dëgg yàlla waroon ñu ko def bu yàgg sax mais comme que lu jot yomb. lu jot yomb dëgg la. fii la jotee waaw mais ambulance moom sonnoon dëgg. daa mel ni sonn ngeen daal ni ngeen di wax à tout moment. waaw am na loo xam ne carrément parce que ambulance moom ambulance la ñu wax. dëgg la. bu tegoo ci yoon bi daa war a xëccoog kenn. dëgg la. mais ñoom calcul ambulance bi daa war a dem jëli ji calcul ambulance daa war a dem indi. dëgg la. waaw ñoom moom pour ñoom daal moom ku war a jëli daal la ñu may wala kuy ku yab mais kuy yabul daa war a ñu ko may alors que ambulance la ñu wax. dëgg la am na solo. waaw mais nag kontaan nañ ci daal kontaan nañ ci bu baax a baax. jërëjëf merci beaucoup. ñu ne ci plateau maa ngi leen di ziar. jaajëf ñi bëgg a dugg te ñu mënuñoo dugg ak ñi dugg ñëpp maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp. jaajëf waay rafet na. kontaan naa ci yéen nag kontaan naa ci yéen. am na solo bu baax a baax. jërë ngeen jëf incha allah jërë ngeen jëf. merci beaucoup na yàlla fay. merci beaucoup. ok jërëjëf. sëñ Dame dafa mel ni sa gars yi dañuy sot. ñoom dañuy sot quoi. non xaw sotuñu de ma ndax métti waayu télé bi. non sotuñu de danoo sonn rek. dañuy réclamer loo xam ne mooy loolu. lu am importance la. te njariñul askan wi yëpp laat. dëgg la. waaw njariñul askan wi lépp may profité di lancer wàll ñi nga xam ne am nañ ñooy porteur de voix yi. ku mel ne comme Wally Seck ay Youssou Ndour. ñooñu dégguma leen benn yoon ñu woy ambulance yi. te ñoom ñi ngi nekk de dañ leen di beddi quoi. dañ ñuy beddi man dégguma maçon beeg. waaw maçon beeg car rapide beeg ñëpp étudiant beeg mais ambulance yi daal gisaguma ku ko way quoi. est-ce que nekkul ñoom li ngeen di tase ak ñoom ci tali bi ñu xàllal leen ñoom ñu bàyyi leen si ginnaaw moo tax. dama yaakaar loolu moo leen xaw a déranger mais nag war nañ bàyyi xel baax a baax ni ambulance moom. ci société bi lañ bokk. dëgg la te am na importance loolu muy évacuer malade évacuer ko ci jàmm ak salaam. dëgg la waaw ñu xaalal ko yoon bi quoi. dañuy libéré yoon bi ngir yàlla quoi. dëgg la ndax laataa ngaa dem hôpital da ngay dugg ci ambulance. mënul ñàkk. dëgg la bu li nga xamante ne mooy ambulance yi amee sécurité rek. bu ñu leen joxee gëdd rek. waaw kon ña nekk ci hôpital bi daal dinañ daloo. ñëpp dinañ daloo jàmm. am na solo bu baax a baax. exactement. mais sa dernier kàddu tey. politique gu Sénégal fii ba 2024. waaw. nan la ndaw yi nar a doxalee nan la opposition bi nar a doxalee nan la njiitu réew mi nar a doxalee ngir ñu yegg ci jàmm ndax coow li dafa bëri actuellement. mooy kenn ku ne daal ñu joxante cër. bàyyi kàddu yi comme ñii di yebal ay nit ñu dem toog fee di saagan kii. yooyu yëpp war nañ si bàyyi xel parce que internet bi booy xool ay commentaire daanaka da ngay gis kii saaga kii dëgg la ñëpp mun ñu ànd ak yow. ndax mais sa gars yi ñoo si ëpp sa gars yi ñoo si ëpp. sama gaayan. sonkiste booy. déedéet day am sa ñoo gars xam ne dañuy def ay faux profil di dugg di saaga ñooñu boo duggoon ci kii ak fu mu mën di doon ñoom dañuy saaga ñoom tàmm nañ lool. faux profil la ñuy def topp ci internet bi di saaga te saaga dafa nekkul sax ay teggin. te yërewuñ ñu loolu quoi war nañ jéem a xoolaat defaraat jikko yi. te muy dëgg waaw ànd ak yar ak teggin. parce que nit ki lépp looy mën di am ci àdduna. te amee woo ko ci yar ak teggin. daanaka loolu du am barke. dëgg la waaw nan delloo si waat seen xel muy ci njiitu réew mi. muy ci opposition bi ñëpp nañu delloo si seen xel daal. dëgg la waaw xam ne lépp àdduna moom day jeex nguuru yàlla rek a dul jeex. dëgg la waaw am na solo bu baax a baax. mbokku téléspectateurs yi téléspectatrices yu Jama TV ñu ngi am mbégte bu baax a baax ànd ak yéen ci seen émission bu mag bi li nga xamante ne moom ngeen di yàgg di déglu di ko bégee tamit muy les échos du moment képp ku bëgg a daal di dugg ci émission bi mun nga woote ci numéro bi la di 78 116 82 38 78 116 82 38 sëñ Dame dañuy daal di xuus ci suñu dernier point. ñeel ki nga xamante ne mooy comme bu ñuy wax jeune. waaw mun nañ ko si génnee bu ñuy wax investissement mun nañ ko si génnee mu laaleex sport mooy li nga xamante ne day def buzz temps yi ci réseaux sociaux bi. mu mel ni le leader l'internationaliste Sadio Mané. di fierté Afrique di fierté Sénégal rawatina Bambali di daal di dëgmal dëkkam daal def ay investissement yu am solo yoo xamante ne. ñëpp moom la ñuy waxtaanee jamono ji ci biir dëkk bi dañuy dem xool maanaam élément boobu buñ dellu see nga wax ma yow en tant que jeune sa xalaat ci mbir mi la nañ dem seeti élément bi daal di dellu si biir plateau bi. Mais avant tout d'abord, moi, je accompagne à l'Université de la Cotonou
ani Baye Malick ko Bassirou ani of course monsieur le maire Seydou gouverneur Bodian ani ministre Moutar Ba Kam Nama ani Ansi Malla Baraka to galbe arona Sinya ani jeudi suko man jambe be kontone be Sinya na bodu na me sponsor be kontona mo be Sinya El Sénégal ko fere do ñata man diga kaw ko na orange ko man diga kaw la be Sinya na bodu ni siare dal ni ko be plan be na ba be sponsor be kontona c'est ko la ko la fa fandi ko ngele kacha me mal be be mo la fa Allah fa ngam le fa jamal na ko le ko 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 be mo merci ni ya hein no bari na coupe d'Afrique on a fait 50 mo be ko c'est appelé à avec no balando ala wa na le wa ka rek dina coupe d'Afrique do tar do balando tar Porque va binali ate fa be sirinje alba do mon yo musol fana mbalbe ko donali mu be jafari ngalo na bitiro mo be la ta na janga bulo ni men mo siam bari ngamra len comprendre te ka fale ko be nyoko be go nyoko ate lu de ko ala do ke tamo ke ala do ke ngalo na bitiro ka do te da man nya ya salo fana do ngal be ka do nyam ni saw na dino ale lo de be nga singa kata bi na be singa ñoo ko gisandoo mbokku téléspectateurs yi élément boobu nga xamante ne day refléter li nga xamante ne mooy les investissements de l'internationaliste sénégalais de foot muy Sadio Mané di fierté Afrique tey daam buñ gisee tey nga jàngat élément bi nga xamante ne moom Sadio Mané di fierté Afrique comme ni ma la ko waxee daal di amoon caravane di wërëx coupe bi nga xamante ne moom lañ daal di woon jël ci peggu Afrique yëpp mu doon compétition continentale gannaaw loolu tamit mu doon def benn station ci dëkkam di Bambali gannaaw loolu gis nañ moom Sadio Mané daal dina am benn match de gala évité comme ñi nga xamante mooy ay ñoom Papis Demba Cissé ay ñoom El Hadj Diouf et consort gis tamit benn villa bu mu daal salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax. delloo ziar bu baax na ngeen def. alhamdulilah. alhamdulilah. daa mel ni maa ngi ci mission ambulancier yi de. waaw yaa ngi ci bu baax. yaa ngi ci biir. waaw maa ngi en direct. yaa ngi ci en direct ci Jama TV. waaw maa ngi leen di ziar bu baax. alhamdulilah. di ziar daam. waaw maa ngi lay ziar. kan la daam. waaw man la de. man la Fall. ah Fall maa ngi lay bëgg bu baax waay ambulance waaw Fall centre de service. waaw ziar naa la bu baax waay Fall. ñu lay ziar bu baax daam. depuis Kër Mbaye Fall. waaw grand Mbao. ziar naa la bu baax waay. alhamdulilah. mbaa lépp jàmm rek. rafet nañu baax émission bi. merci. di wax rek ne ambulance moom. ku koy yor rek. buñ lay may wala ñu lay xajal ci yoon bi di ko jëm a tax mais ambulance bay tax ak nit ñi yëpp. dëgg la. waaw il faut que nit ñi xam ne. ku fiy dawal. mais ki mu yem la. dëgg la. muy ku génn àdduna wala muy kooku dafa tawat. dëgg la. nit ñi duñ comprendre dañ naan duñ ko may na xewu dara mais balaa ñoo xam rek. waaw ñëpp ma yor seen bopp. bilaay. ndax boo seetloo koo yeb nit koo yeb rek mbokk yi dañuy jeex xam si pour bëgg mu àgg. dëgg la. waaw léegi nag ku jëm sa bopp rek mënoo koo xam. macha loolu allah de dëgg la moom. ambulance nag question de xel la rek am na ñoo xam ne fekk amuñ seen xel bu matul rek. dañuy xat xel loolu ambulance ci kaw tali bi. te muy dëgg. mais bu njëkkaan. boo déggee sonné ambulance rek oto yi koy wàcc oto ambulance yi jàll. mais léegi nag yar moo amatul ñu yàqamti. mais li am solo rek mooy yow nga xam ne yaa tey ambulance moom. del moytu rek te xam li la yëkkati. waaw li am solo mooy nekk ci li nga war a nekk rek waaw. dëgg la. vraiment ñu ngi encouragé ambulance yëpp. macha allah kontaan nañu. di kontaan baax ci yéen. fii la ëppee Fall dégg waay. waaw jërëjëf waay. merci beaucoup Fall kontaan nañu. waaw merci. kontaan nañ bu baax Fall. ok grand dame. macha allah jaajëf waay jërëjëf dégg Fall. waaw di Fall moom tamit
dafa bokk ci ñi nga xamante ne moom moo waral seen teewaay bi tey di les ambulanciers mais tey bu ñu xuusee ci fi ñemoon ci débat bi au delà de tout cela yi nga xamante ne lim nañ ko tamit nga gis ko muy benn semaine boo xamante ne daf ko consacré woon à Bambali tey Sadio Mané maanaam ban influence la def ci yow maanaam ban tamit ban en tant que jeune lan la inspiré li muy faral di def ni si réalisation en tant que un jeune si entrepreneuriat man wax dëgg yàlla Sadio Mané moom dañ ko saluer bu baax li muy def dañ ko saluer bu baax a baax kontaan ci moom bu baax a baax ndax exemplaire la quoi te moom bu dul dara dafa wane bu dul financement yi muy def sax bon exemple la ci jeunes yëpp ndax moom dafa oyofal àddunaam dafa modeste quoi waaw modeste nekkul nit koo xam ne dafa rëy di jaay affaire star rek yooyu yëpp dund ko da nga ko gis muy jël sax doomu mango teeku ci gémmiñam di lekk loolu yëpp ngir jàngal yooyu yëpp ay affaire de exemplaire lay joxe foofu mais defu ko ngir dara ku dem ba ci imaamu kii dem di ko xutba imaamu Makka waaw Makka dem di ko xutba mais kooku référence la ci ñëpp référence la ci ñëpp fii nag moom ku fi commencé fayeku 200 000 300 000 jàpp ne yaa gën ñëpp te doo investir fenn doo def dara loo xam ne nit ñi mën nañ see teg sa bët vraiment dañ koy féliciter te kontaan maaleykum salaam ça va sëñ bi allo oui yaa ngi direct ci Jama TV Jama TV en direct oui waaw maa ngi woote fii Wakam quoi dëgg la allo waaw tur ñu ngi lay dégg bu baax waaw man la Ousmane Diop di woote fii Wakam grand Ousmane ñu ngi lay ziara bu baax baay ñu ngi lay delloo ziar wér seexti yaa ngi ci sa télévision direct fii nii waaw maa ngi leen di seetaan moom yaa ngi ni wax li am solo quoi am na solo Ousmane Diop billaay walaay di kontaan si yéen bu baax allo waaw xam naa réseau bi la waaw allo oui réseau bi la dagg na réseau bi la mais am na solo bu baax a baax moom Ousmane Diop di waaw di ko jaajëfal ndax téléspectateur fidèle la fii nii ci Jama TV macha allah tey maanaam fi ñu yemoon mooy que ne Sadio Mané ci modestam et consort exactement modestam daal moom foo ko takk romb na ko jeunes yëpp dañ ko boo xoolee bu dul football bi sax man dama ko bëgg rek ngir jëmmam ak comportement parce que nit loolu ñu naan bu jëfee nga gis bu waxee nga gis daanaka moom kooku moom daanaka léppam mën na te moom danoo gis muy jëf ba mu ko dalee def loolu yàgg na social am yi muy def noonu te fii ñaata milliardaire ñoo nekk ci dëkk bi chaque jour nga leen dégg ci milliard am moyens yi war ko mën a investir mais duñ ko def ay denc xaalis ci biir kër yeeg lu ne nga fi dégg léegi te loolu lépp war na fi mën a jóge ñëpp bu fekkoon def nañ comme Sadio Mané mi wala keneen ak keneen international yëpp def noonu bu yàggee réew mi day jàkk sën yi dootuñu jëlati gaal dem di liggéey ci àll bi di sacrifice seen bopp vraiment dëgg la Sadio Mané daal ñu ngi koy félicité bu baax a baax di ko wax ni kontaan nañ jeunes yi kontaan nañ ci yow macha allah dëgg la kon moom daal mën nañ jàpp ne bu ñuy wax influenceur bu positif moom mën nañ ko mën a jàppee ki nga xamante ne moom mooy Sadio Mané parce que y a autant et beaucoup de personnes yoo xamante ne sont des stars dans le milieu international bilaay te defuñu leen mais doo gis ñuy defar réalisation ñooñu damay laaj maanaam ñooñu loolu dañuy gëmm seen i bët wala ñàkk a xam yoonu liggéey ou consort noonu la demee nag parce que maaleykum salaam salaamaaleykum oui salaamaaleykum waaw Sadio moo bëgg a wax ak Dame waaw acca yaa ngi si biir incha allahu rabi allo salaamaaleykum monsieur Sadio waaw maa ngi delloo ziar bu baax naka yi tey waaw sant bu baax rek. waaw yaa ngi am tawfeex bu baax rek. waaw ñu ngi tawfeex bu baax rek. macha allah ñu ngi lay dalal bu baax. waaw naka kii bi. waaw ñu ngi nii rek ñu ngi ci kawam ñu ngi ci émission waaw mais kontaan na trop ci li ngeen di wax. merci beaucoup. vraiment soxna nañ ci ambulance bi. man ko merci beaucoup. allo waaw ñu ngi lay dégg bu baax. waaw ma ne kontaan naa trop de seen émission bi ngeen di def. macha allah ñoo la gën a kontaan. waaw vraiment kii moom am na solo trop. macha allah
waaw li ngay def nii moom am na solo trop moom ndax gars yi moom da ngay taal yëpp ma laat taal sirène mais du la sax may. dëgg la dëgg la. waaw loolu moom li ngay def nii moom ndax gars yi bu ñu ko déggee moom. gën see bàyyi xel moom. waaw nan dawal yërmande rek. waaw mën a dawal yërmande parce que parfois da ngay yor ambulance dawal sax. ñu naan kii yebul kenn dafa yàkkamteeg te alors que sa ambulance bu sax yebul sax la gën a yàkkamteeg. waaw noonu la demee nag te dañuy wax ba. waaw parce que bu kii yebul ki muy jëli mën na sonn mën na nekk dans le coma te doo comprendre quoi. waaw noonu la demee nag. waaw te kii bu su kii yebee man ay médecin ay kii mën na nekk si biir du ko defal ay gént yooyu. exactement. waaw mais gars yi moom da ngay dawal ambulance ñu naan kii yebul dara dafa yàkkamteeg kii te ambulance doo yor taal si leen di fo si yoo xamante ni amul sens. exactement. waaw dëgg la kay ambulance moom boo ko yoree boo taal si leen rek. yàkkamte nga quoi. waaw noonu la demee nag. merci beaucoup voilà loolu la quoi mais message moom am na solo daal gars yi daal bu sañoon daal moom. surtout taximaan moom sañoon daal ñoom ñu ni may xel bu baax. baax na oui Sadio. waaw gars yi moom war na li seetaan kii bi émission bi dégg moom commencé dina may. mais bëggoon naa la laaj benn question tamit. waaw. maanaam au delà de l' état bi nga xamante ne da ngeen di wax war nañ mën a indi ay suggestion wala ñu yokkal leen seen i salaire et consort yéen tamit lan mooy doon seen pexe pour waxtaan seen biir ut ay solution yoo xamante ne même ku leen ci gungewul ngeen demal seen bopp. pour comme ci question bi ma dégg. maanaam au delà de l' état bi nga xamante ne war na leen mën a jàppale. yokku salaire yi. waaw yokku salaire yi ak consort. waaw est-ce que tamit yéen a ngi waxtaan seen biir loo xamante ne war ngeen ko mën a def lu ci jëm ñi booloo lu ci jëm di association et consort ngir même bu dul salaire bu ñu leen yokkal ngeen mën a demal seen bopp. waaw dëgg la xam naa li nga wax mais xam nga tamit ambulance dafa nekk liggéey boo xam te dafa xaw a difficile. waaw dafa métti quoi mais gars yi am nañ groupe ambulance quoi ñu ngi ci waxtaan ni ci sunu biir mais gisaguñ dara daal. mais am ngeen association les ambulanciers. waaw am nañ benn association bu def daam moom mi ngi sax. ok. waaw am nañ kii bu ñu def association mais ñu ngi daal waxtaan ci suñu biir daal mais yàlla baax na daal. am na solo bu baax a baax. waaw xam nga kii moom ambulance moom dafa nekk liggéey bu difficile quoi. ok c'est pas facile. waaw mais nag état bi war naa jóg si ñun quoi xool salaire yi quoi. dëgg la am na solo bu baax. waaw loolu daal moom gars yi naa war na loo déglu dinu may parce que ambulance moom du nekk day taal si ren ci ay ay kii non. te muy dëgg. waaw da nga ambulance ñëw ba tolloog benn kàr sax. ñu génne seen bopp di yër di xool lan moo nekk ci biir te loolu xam nga du yoon. di dëñ kumpa. amul sutura. waaw parce que ambulance boo gisee dañ ko def vitre teintée. dëgg la lu mel loolu moo tax. dëgg la. waaw xam nga. ok ak et puis tamit da ngay yor ambulance romb ñu naan kii yebul dara dafa bëgg a dem te alors que ambulance bu yebul la gën a yàkkamti xam nga. ñu jàpp ne da ngay tricher. voilà da ngay tricher te ambulance bu yebul day jëli. te ka muy jëli yow mi koy baare mën na nekk sa mbokk. dëgg la. waaw te mën na nekk dans le coma mën na nekk lu nekk daal mën na ci am. dëgg la. waaw ki yow ki nga xam ne yeb nga ba pare ay médecin mën na nekk ci biir di defar ay jeux yooyu. dëgg la. xam nga loolu moo gën quoi nan bàyyi daal dégg ambulance naa ci yebul day taxawaalu affaire yooyu. dëgg la merci Sadio. waaw loolu daal la bëgg na jàllale. am na solo am na solo tegu na ci teggin vraiment. jërëjëf. waaw kontaan na trop si kii bi. merci beaucoup émission bi daal. ok Sadio kontaan nañu bu baax voilà. merci kontaan na trop. macha allah. mais sëñ Dame daa mel ni yéen seen milieu bi moom ay xaaxaam xaw ma ay dëgg kese la daal. dëgg kese la parce que ku si woote rek daal di ñaxtu. même kaddu bi la lay wax te même askan wi tamit. koo si yebalul malaatam wala victime am. du mën a comprendre loolu. mais koo si yebal da nga gis moom sax mooy génne loxo bi di saaga gaayeka sànni loxo. moom mooy def loolu. ndax danaan ñii li tax mayuñu moom man ma jàll ndax ku ñu yebal sa malaat rek bëgg ngaa gaaw dem intervention rapide. te loolu lépp nit ñi ñoo koy yaatalante ndax tali bi xatul xol yi moo xat. kon nañu yaatal tali bi rek. waaw mais avant dernière question bi mu la bëgg a posé. moom mooy luy waral souvent dañuy gis ay internationalistes. muy partout dans les pays africains et consorts. dañuy nekk des hommes renommés. maanaam ñun ñëpp di dégg ñun ñëpp xam. waaw mais doo xam sax seen village natal parce que
ñoom dëgg la gaa star lañ ci football bi wala handball bi wala basket bi mais côté investissement dañ ci yomb laj loolu gëm say bët ñàkk a jàkkaarloo àdduna bi la am déet parce que Sadio li mu def nii référence la pour tout le monde lay foofu nga kii foofu nga daanele lay kii parce que Sadio dafa nekk référence boo xam ne kenn ku ne war nga see jàngate te ñu si bari am complexe moo tax xamoo sax seen village rus na noo sax présenté wu ni fee laa dëkk waaw doo xam sax fi ñu dëkk mais Sadio day dem di dox ci mbedd li ma gën a neex ci moom day dox ci cour fu ko neex dox amul nekk di wut ay sécurité ak yooyu fu ko neex lay dox toog ci biir booy di waxtaan lu ne lay def maanaam modestie bi mu def ba noppi amul benn complexe di investir ci dëkkam mais Sadio daal ñi ngi koy remercier bu baax ne ñi ko bëgg ci gisuñu ko sax ñoo ëpp fii nii Sénégal kañ ñi ko gis waaw kañ ñi ko gis ndax international yi bari nan fi te jéemuñoo def lool te lii référence la lii war naa yee kenn ku nekk nit ku nekk amoo lu dul sa cosaan te man sama dëkku cosaan bale ne maa ngi siy profité di jaabel mbay am na benn poste de santé mais amul ambulance waaw kooku ku mel ne Sadio daal bu nu si mënee jàppale waaw ban man faa kii ambulance ndax ambulance baax na ci dëkk te évacuer malade ci charrette kooku moom war naa jóge fii Sénégal yow Sadio dégg na sa appel boo xamante ne c'est à exécuter parce que moom daal dina gaaw ci loolu bu baax a baax noonu la demee nag mais nag dañ koy séddoo parce que ñun tamit suñu dëkk nag daal dinañ besoin li nga xamante ne ambulance la waaw kon Sadio yaa dégg bëgg a teg dil quoi mais xam naa vraiment kontaan nañ daal si invitation bi mais tey su ma la waxoon ne sa dernier mot maanaam lu jëm ci seen i mbëbët si li nga xamante ne xaar ngeen ko ci état ak yéen seen i projet dans l'avenir donte mbir bu doxul tamit nit xelam la am ngir ne donte jàppaluñ ma lii mooy samay projet est-ce que yéen a ngi toog di waxtaan ngir am loo leen teg bañ a basé wu tamit ci état waaw exactement loolu moom maa ngi koy wax comme seen yëpp comme man li may wax faral di wax rek nit ki moom da ngay gëm sa bopp chaque jour bañ a basé wu ci kenn boo amoon mag bu am milliard sax bul yéem a yaakaar ci moom dara ndax yaakaaral yàlla te seen moom li ko jig moom muy liggéey di jaamu yàlla jubal loolu ku ko def rek sunu borom dina la jàppale te li may gën a wax mooy kenn ku ne booy liggéey na nga jéem di investir nga jéem a amal sa bopp dara parce que sa yëfi bopp moom moo dàqal lu ne waaw loolu moom maa ngi si ñaax askan wi yëpp te ñaan yàlla sunu borom defal ñu jàmm ci réew mi di Sénégal yàlla defal ñu jàmm ak sutura lépp loo xam ne ñi ngi koy kii ci ay rek yàlla na nu àndu daal waaw vraiment jàmm daal moo nu jik mais lan mooy doon tey sa mujjanteelu tàggatoo remercier ñi nga xamante woote nañ fi ak lan ngay tàggatoo ak ban liggéey nga gis ne tamit Jama TV daal dinañ koy defal askan bi sa appréciation lan ngay daal ci gàttal tàggatoo askan wi boobu beneen yoon li may tàggatoo mooy comme sunu réew mi di Sénégal réewum jàmm la réewum teraanga ñu ngi ko fi faral di wax mais nanu jëfe loolu quoi ndax réewum jàmm la teraanga la te jëfewun teraanga jëfewun jàmm jooju loolu du am solo waaw di remercier sama gars yi fi jaar yëpp ku mel ne Ada ambulancier Sadio et monsieur Saré Mori Diop ñooñu ñëpp jaar nañ fi di ziare sama gars yi ak mbokki ambulancier yëpp ak association ambulancier de tous les Sénégal am naan association léegi waaw man mi ci membre yi laa bokk waaw di jaajëfal ay Mamadou Fall ñoo ñëpp ci membre yi la sama ay patron lan ambulance ñoo ma jàngal métier bi waaw di remercier ñëpp daal di sant sama gars yëpp di rafetlu tamit émission bi tax Jama TV dafa nekk ñoo xam ne bàyyiwun kenn nekkuñu télé ñu xam ne ay VIP la ñuy tànn pour waxtaan ak ñoom wala ñoom dañoo yaatal képp koo xam ne citoyen nga rek bokk nga ci émission bi kon nag émission yooyu dañ koy rafetlu di ko saluer bu baax waaw di kontaan di leen ñaanal yàlla suñu borom defal leen tawfeex ca kaw ca kanam rek incha allah ndax fii moom ku fi def lu baax rek dañ koy wax noonu la demee nag am na solo bu baax a baax mbokku téléspectateur ak téléspectatrices yu ñu doon seetaan ci seen télévision Jama TV à travers émission bi la nga xamante ne moom mooy les échos du moment tey amoon mbégte bu baax a baax dalal fi koo xamante ne c'est un ambulancier daal di nekk fële ci hôpital Fann man moom nee naa moom suy ñibbu du ma yóbbaale parce que man ñemewuma ambulance quoi mais ñu kontaan si moom bu baax a baax a baax daal dinañ waxtaani actualité li jëm ci li nga xamante ne mooy discours procureur daal di waxtaanee li nga xamante ne mooy Sadio Mané et l'entrepreneuriat daal di waxtaanee tamit li nga xamante ne moo jëm ci kàddu yi nga xamante ne mooy waa Yewwi Askan Bi moom lañ daal di àddu démb
ci loolu yëpp boo ko tënkee moom la ñuy wax les échos du moment à tout moment noonu la ñuy amalee émission bi bàyyi ñu kenn n'importe quel métier bu si waay nekkee dinañ la woo fii parce que neewul na ñi nekk ci bureau bi kese ñoo daal di xam li xew ci dëkk bi tey kii ambulancier bi taximan bi camionman bi ñëpp ñu ngi ci biir émission bi parce que ñoom ñooy àdduna bi ñoom ñooy Sénégal ba tax na tey ñi ñu doon suivre ci YouTube bi Instagram muy Twitter bi et consort ñu ngi leen di jaajëfal ci ni ngeen ñu taamoo di safoo ñu di ñu seetaan ci émission les échos du moment duñ def lu dul jox leen dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen numéro les échos du moment merci beaucoup et bonne suite des programmes. Merci.